jàmbaar la paa bi jàmbaar dëgg-dëgg la mais xam naa dina ko lijjanti xaaral ma dugg si biir sax dallu. Mbaye yow génn nga ko kaay dama yaakaar ne yow yaakaar ne génn dégg nga yaa ngi dégg nag génn nga ma kaay. may xanaa balaa ngaa kii nga nuyoo sax bàyyi. man fan yii damaa feebar. suba fekk na mu léegi fii. damaa feebar barki alxuraan karim 10 jours ngi nii dama am point de côté la am. suba bu tawee fii li nga tàmbali def. waxuma loolu Tamba damaa feebar point de côté la amee point de côté. déggoo loo ba léegi. gis naa jóge laa am di mu Tamba gis naa jóge. li ngay wax moo ko de. nam naa client sama xarit jox ma ko de dama koo soxla sax su mu ñëw nga may dooloo. sama xarit jox ma ko xanaa liggéeyu ma ko léegi. mais yow yaa comprendre man dama feebar dañ may xool dama feebar. popcorn laa xam fu muy jaayee fii. popcorn laa xam fu muy jaayee laa sama xarit dama ko soxla tey. dama war a jënd moom bu ñu nee guy nga mën a Dakar ga waxuma la popcorn dama am point de côté laa la wax point de côté laa amee fan yii man yéem. sama xarit jox ma ko de. dugg naa nag si car rapide Samba Laobé lii sama papa rek moo ma si mën a génne. Samba fii ndax su papa dafay moom fii léegi nga tàmbaale def. li ñu mën a Tamba waxuma la Tamba sa papa dafa génn dafa dem wuti luñ ndogoo moom boo nee guy nga mën a Dakar ga. sama xarit laa jox ma ko sama xarit te du ma génn fii te jox ma sama xarit laa la wax tey fii laa da ngeen may rey rek. nga nekkee ceeb mu ne géej man daal yàlla rek mooy mën a dimbali si loolu dina ma fi dóor ba ma dee. waaw di ma fi sifaat yi métti. waaw sama xarit daa mel ni sama papa la def. man toog fi bu jóg xaw ma nu mu toppee rek. yow booy su nga ñu. da nga naan guy ga mu ne Dakar. man dama mbër papa. dama mbër de bëriwul. mbay ci baa yàgg fi. yàgg na kon sax feebar yoo xam maa rey boo yéexul woon tuuti ñu soog wuy ma xaw ma jéem a ñu gisee moom rek. kii nii kon ñu liggéey du xaalisam bi lay wax moom. waaw kon ñu fa fii. am point de côté. saret bi nekk saret bi côté saret bi. nga dégg ma dama ne sama xaalis laa sama xaalis. wuy ma comme ma dégg wuy ma da ngay xool samay geste. wuy ma dama ne la wuy ma ajal mbay da ngay nokk ajal mbay su may wax dafa amee fa nga point de côté. damay nga dem hôpital ñu gis ko. mbay indil ma bii de fooy wi. damay hôpital ñu tabax ko man bu ngeen ne góobu sa lu nga yaa sama xaalis dama ko soxla tey damay dem. waay su ma dogee rek genre yu mel nii la su ma demee ba naan ndox ba sonn rek bind ko fii. xool naa ak yow. da ngay gaaw nag balaa mu lay sox ay coup. da lay dóor sëgal mbay bu baax. te papa yow amoo doole. kaay nii lan la. point xam nga point kon. xalaat. point de côté. point de côté waaw. yéen tàmbalee loolu ngay wax. loolu lay wax. yaa ngi tane. maa ngi tane bu baax. mbay yow jël expliqué ñi mbay. ñii seen xol yi maa ngi xam tànk daa bon mais boo nu gisee ñoom ñu dem seen yoon. waaw. dégg nga. mais damaa wax ba. mais point de côté bi su wax naa dina tane mais naa ñu sama xaalis dina ma ko jox suba. waaw dinañ la jox ñaata nga ko yore. kii de dama ko yore bariwul. waaye da nga mën a àbb nag mbay boo amul man da ngay muñ naan ndox. mooy jour ba ma lay jox li ñu ndogoon noonu. fanweer ak juróom. fanweer ak juróom. kii la.